asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaar fukki fan ak juróom ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak benn ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom tey dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla noo ngi lay ñaan nga defal nu ak njéggal ak jàmmi àddina ak àllaaxira allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng ñaari aay yi nekk ci mujjug saaru bàqara ci ak guddi dinañu ko doylul walif lépp luy lore am nañu wax ne képp ku leen jàng mel na ne ku taxawal guddi gi xadis bi dëppoo nañu ci qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qaraa bil aayatayni min aaxiri surati albaqara fi laylatin kafataa muttafaqun alayhi. waxtu julli gi suba waxtu daa tàbbi 5h43 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett tisbaar 13h20 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili takkusaan 16h20 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili timis 18h51 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn gee 20h02 juróom ñetti waxtu yu tegal ñaari simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett di so 18h47 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin